Baba Ndiaye ñu gën ko xam ci Ngaaka Blindé nekk rappeur bu mag fii ci Sénégal waaye nag nekk rappeur bi nga xam ni dafa xereñ lool mën li muy def tey nag Baba Ndiaye lañ leen indil yéen ñi bëgg a xam kan mooy Baba Ndiaye fu mu juddoo fu mu yaroo nan la def ba nekk rappeur topp leen. Baba Ndiaye nag mi ngi juddu le 8 janvier 1994 foofu ca Médina Gounass moom nag maamam bu góor moo ko yar mu nekkoon xale bu lëj lool yeewu lool ba noppi teel a bëgg lii di hip hop. Baba Ndiaye nag bi muy am juróom-ñeenti at ci la commencé di fontu ci ay texte pour bëgg nekk rappeur jamono boobu nag mi ngi def CM1 ci école bu ñuy wax Pikine 16 bu Géejawaay. Ngaaka nag maître am bi ko yoroon daan na ko influencé lu bëri ci rap bi ba tax Ngaaka gënoon am courage pour bëgg nekk rappeur mu commencé carrière am nag ak benn groupe buñ doon woowee Young Star ginnaaw gi nag ci la Ngaaka formé groupe bu boppam tuddee ko Undu yi ci la commencé nag di imposé wu ci banlieue bi di ko jaarale ci ay concert ak ay foyer scolaire waaye nag en 2011 ci la Ngaaka lancé carrière en solo ndax Ngaaka dafa yàgg bëgg demal boppam ngir bëgg def musique gu boppam. Ngaaka nag ci la commencé di imposé wu ci hip hop Galsen sénégalais yëpp commencé di ko bàyyi xel naan kii kàlla mu ànd ak bayre bu doy waar. ci jamono boobu ci la Ngaaka génnee première single am bu mu tuddee woon lépp fay nag bi mu ko génnee mu nekkoon affaire boo xam ni bokkoon na ci li ko lancé lool tax na rajo yi télé yi ñëpp commencé di ko invité moom Ngaaka Blindé ci noonu nag Ngaaka commencé di gën a am expérience ci musique bi ay ndaanaan wër ko di ko jàppale ci année boobu nag ci la gagné li ñuy wax Flow Up en 2013 waaye nag Ngaaka yemul foofu ginnaaw bi mu gagné Flow Up mu continuer carrière am en 2014 nag ci lañ ko considéré le new king du rap sénégalais loolu nag moo indi turu King Baba bi King mooy buur koo xam ni mooy chef waaye nag Baba bi mi ngi ko jëlee ci Baba Ndiaye di turam King Baba nag Ngaaka di ci wane ni man maay king bi fii ci Sénégal képp kuy rappeur man maa la supérieur ba tax na en 2016 Ngaaka nekk le premier de sa génération bi nga xam ni moo feesal grand théâtre Guissé Ferme loolu nag bi mu ko defee nekkoon na coow lu rëy nga xam ni ci génération am moom kese moo mës a feesal grand théâtre Guissé Ferme Ngaaka di gën di imposé wu ci rappeuru sénégalais yi di wane ni saa su ne moom mooy rappeur bi nga xam ni mooy rappeur du peuple ba tax na turam di gën a law ñu naan ko King Baba ci noonu nag Ngaaka continuer di def ay tournée nationale fii ci réew mi ànd ak ku jara àndal nag ñu koy wax le roi di mbalax sénégalaise muy Youssou Madjiguène Ndour Youssou Ndour moomu nag moom la Ngaaka àndaloon di def tournée yi nga xam ne mi ngi ko doon def fii ci biir réew ci noonu nag Ngaaka commencé jaaxal le monde musical ndax dafa jël ay mbalax yu saf sap daal di koy dugal ci hip hop noonu Ngaaka génnee son boo xam ni xale yu jigéen yi xale yu góor yi ñëpp doon ko challenge muy tàccuma nag nekkoon son boo xamante ni son bu amoon buzz la son bu xale yëpp doon def challenge loolu nag ñu bëri critiqué woon nañ ko ci waaye ñu bëri apprécié woon nañu loolu mu def loolu nag yàgg na ci musique surtout lu mel ni rap ndax Fata daan na ko fi def ba rappeur yu bëri daan ko clash waaye teewul dafa continuer woon style boobu ba loolu tey dafa imposé wu ci hip hop Galsen Baba Ndiaye nag nekk benn jeune entrepreneur boo xam ni taxawal na propre labelam tuddee ko Mbaari Kàlla boobu nag li tax mu gën ko taxawal mooy xale yi nga xamante ni ñi ngi dugg ci hip hop te amuñu ay moyen ndax Sénégal bëri na ay xale yoo xam ne dañu nekk ci hip hop bi mën rap lool am talent bu baax waaye nag gisuñu kenn ku leen jàppal ne ba tax na Ngaaka taxawal propre labelam ngir jàppale ndaw ñooñu nga xamante ni dañu dugg ci hip hop mën nañ rap te bëgg nañ ci am réussite kon Ngaaka bokk na ci ñi nga xam ne ci réew mi ay acteur social lañ loolu nag waral ba tax Ngaaka di liggéey en collaboration ak benn société bu ñuy wax Ma Cité d'abord boobu nag benn association la boo xam ni dañuy jàppale ndaw ñi nga xam ne dem nañ ba perte espoir fii ci réew mi loolu nag waral Ngaaka collaboré wu ak ñoom ngir mën a jàppale ndaw ñi nga xamante ni amuñu benn liggéey wala yaakaar nañ ci hip hop te amuñu ay moyens Ngaaka Blindé single ak album yi nga xam ni moom la jot a réalisé xanaa ñu cof ci tuuti 2012 Ngaaka daal di génnee 3 single yoo xamante ni dafa neexoon lool ñaar yi ci gënoon siiw muy takkal sa dàll ak xuloowu ñu xeexuñu takkal sa dàll ak xuloowu ñu xeexuñu nekkoon single yi nga xamante ni single yu neexoon la lool ba ndaw ñëpp doon ko woyantoo fu ñu toll daan ko woy waaye nag Ngaaka Blindé yemul foofu le 8 février 2014 Ngaaka génneewaat beneen bu ñuy wax xel du doy nag mu nekkoon loo xamante ni dafa defoon buzz lool ba tax na ñëpp doon wax Ngaaka Blindé King Baba waaye nag Ngaaka ñëwaat le 8 février 2016 Ngaaka yëngalaat game bi ak benn single bu ñuy wax xel du doy nag doonoon son bu cartonné woon lool ba ñëpp naan King Baba waaye Ngaaka yemul foofu en 2015 ci la génnee single bi nga xam ni
dafa defoon buzz lool ñu koy wax Zongale nag récolté na ay millions de vues ci YouTube bi génne waat son bu ñuy wax tolluwaay nag Simon la ci àndaloon mu nekkoon son yu dóor foog ni fa la yem Ngaaka génne waat benn clip vidéo bu tudd Jegedee nag nekkoon benn son bu nga xamante ni non seulement boo koy déglu day mel ni lu lay waar waaye boo koy déglu day mel ni lu lay jàjji ci texte boobu nag di Jegedee Ngaaka mi ngi ciy wax ni ndax saaga yi muy saaga yàlla baal na ko ndax jëf yi muy jëf yàlla baal na ko ndax loo gën a dund di gën a jege dee te dee lu mu guddee du fanaan àll ñu ci bëri nag bi ñu delluwaatee ci texte boobu dañ ni Ngaaka Blindé léegi bàyyi na saaga ñu bëri loolu lañ doon wax naan Ngaaka ak son bii mu mujjee génne nii di Jegedee dafa mel ni léegi bàyyi na saaga yi mu doon saaga ci biir hip hop waaye nag ñu demaat ba ci kanam Ngaaka génnewaat benn single bu tudd activer sa Bluetooth jamono boobu Bluetooth moo nekkoon benn matière d'envoi boo xamante ni bépp portable bu ko amul woon rek dañ naan la taxawel ñu demaat ba ci kanam Ngaaka génnewaat benn son bu tudd saytu ñu demaat ba ci kanam Ngaaka teg ci benn clip vidéo bu tudd jooyu xol nag nekkoon son bi nga xamante ni Ngaaka mi ngi ciy wax jafe-jafe ak nattu yi nga xamante ni jànkonte na ak moom nekkoon son boo nga xamante ni nag képp ku ko déglu rek da nga ciy gis sa bopp ñu demaat ba ci kanam Ngaaka génnewaat benn single bu tudd sant ma nag nekkoon son bu nga xamante ni son bu dóob la ñëpp daan ko déglu waaye nag en juin 2017 ci la Ngaaka dugg cour des grands génnee benn album bu doy waar bi nga xamante ni mu ngi nekk 12 titres waaye nag album boobu dafa mel ni dafa ànd ak cat wala ñuy wax xalam demoon na bay neex buum nga dog ndax en décembre 2017 ci la Ngaaka am problème boobu nga xamante ni si woon na lool ñëpp xamoon nañ ko muy kaso boobu ñu ko tëjoon waaye nag kaso boobu li ko indi woon muy problème faux billets yooyu nag Ngaaka waxoon na ci ak ñi mu àndaloon ñëpp xamaloon nañ ni clip bu ñu doon tourné moo waraloon ñu doon utiliser faux billets yooyu waaye teewul Ngaaka jotoon na ci tëdd kaso ginnaaw biñ ko tëjee prison nag ci jamono boobu képp ko nga xamante ni rappeur nga woon wala nga nekk chroniqueur wala sax nga nekk journaliste génnoon nga di def médiation ngir ñu bàyyi Ngaaka ginnaaw bi mu génnee prison nag moom Ngaaka Blindé ci la jubal directement Paris ngir génnee ñaari album yi nga xamante ni doon na ko préparé Ngaaka nag ginnaaw bi mu génnee ci natt yooyu yëpp dafa mel ni turam dafa gën a jóg xalimaam dafa gën a ñaw waaye ay texam dañoo gën a am niveau ak ñëw gën a dëggalaat boppam gën a taxaw jëlaat place am ci hip hop Galsen bu kilibee nga d'accord King Baba nag dawul coow benn yoon nemmeeku nañ ko daaw ci ay clashante yu saf sàpp digganteem ak Akhlou Brick waa Akhlou Brick bu ñu clashé jox Ngaaka clash jox leen mu nekk ay vidéo yoo xamante ne ci 24 heures la doon génne ñu demaat ba ci kanam ñu gisaat Ngaaka Blindé continuer clash yi digganteem ak One Lyric Girl ren tamit mu ñëwaat ay clashante ci digganteem ak Akhlou Brick ay vidéo 24 heures ay vidéo yu nice ay clash yu dóob ñii ne Ngaaka moo gagné ñii ne Akhlou Brick ñoo gagné looloo waral ba ñu boole waat leen benn sayfa foofu ca Esplanade Grand Théâtre tey nag Baba Ndiaye lañ leen indiloon ñu gën ko xam ci Ngaaka Blindé ñu koy ñaanal yàlla may ko carrière bu gudd ba beneen yoon ak beneen artiste